fois Dubaï fii dafa am ñoo xam dañ ko ngemb parce que boo nekkee ci dëkk yàlla di la fi cëral nga nekk nit ku baax di dimbali nit ñi day am ñoo xam ne dañuy bëgg toujours luñ la daanelee mais duñ ko am te nit booy waxal da ngay waxal yàlla même xale bi su fekkee daf ma waxal lu bon ci àdduna lu ne daf ma joxoon cër man cër bi mësul dañ waaye keroog ba nga xamante ni moom poussé nañ ko te man bi may yëg ci live boobu pour baalul ko rox fekk na man boobu rox man mii moom loolu su ko waxul woon laaj ko moom keroog bi mu nekkee sama kër ba nit audio ko mu ne ko man kër Fatou Cissé dama ko mere dama ko ni nit day am sutura kenn xamu ne yaa ngi sama kër loo ciy wax moom moo laay faat xamal waa live bi mi ngi sama kër man xaw ma yàq nit ndaw si nga xamante ni moo koy pousse ci man pourtant man kooku teraanga bu ne laa sekk ak moom lu baax lu nekk laa ko defal te man boo gisee moom ma jël ko doomoo ko di ko sang di ko suturaal parce que yàlla moo ne boo fi fekkee doomu jaamur mu am nu mu mel sax xëccal sa wet yedd laa ko mës di def bu yéegee laay fu rox sax saaga wala mu dugg ci lu yoonam nekkul bu wàccee dama ko naan ngir yàlla ak yonent bi bàyyi li ngay def boo duggatee ci kii jaayal sa jaay kenn gënu laa jekk di ko yedd di wax ak moom lu baax ñu poussé ko ci man mu taxaw wax ma wax yu salta yoo xam ne man dama am ay doom am ay nawle am bëgg am soppe man nii tey defe naa Dubaay gii muy daagu bu fekkee téeméer bëgg nañ ko maa ko gën a bëgg képp ku ko uf ci wetam parce que tey bu yemoon ci man moom daraam du génn mais nag du ma nangu ma jël doomu jaamur sang ba mu set teg sama wat di ko suturaal di ko defal lu baax xamaluma dara musuma bett ak góor xamaluma dara ba mu taxaw tey complot ak koo xam ne moo ko makkaroo ak góor jël ay vidéo tee ko chantage ci téléphone am jël xale yu góor yi nekk Dubaay wan leen ko wan bàyyi wan ku xulóog moom biir Dubaay mu ñëw xëcc xale bu kooku ne ko bu la tooñee ñëwal ma jox la vidéo yi kooku noonu barki Dembo Njaay bi coow li amee yàlla daf doon def comme nii mu def dafa defoon ni man mii man aw ma vidéo xale bi musuma ko am musuma ko téye te musuma ko jël te bu nekkoon samay loxo ma am ko barki Sëriñ Babacar Si kon moom kaatam du génn waaye moom tey lu ko dal rek mooy déglu na ay nit ñu poussé ko ci ñu ko bëgg tey ba lii dal ko tey man mii lu mënti doon mënoon na ma épargne ci lépp ndax defuma ko lu ñaaw waxuma ko lu ñaaw damaa yëg di ko défendre ci live ndax dama dégg xale yi ne bu ñu xëy dañuy génn ay vidéo man boobu sama xel maa ngi tiit maa ngi ragal defe ni li nekk ci loxo ki nekk Dubaay xëy na dafa am ñeneen ñu ko jox da damay gis heure bu ko nit ñi laay falee ne ko sa affaire yi dina génn loolu laa ko doon bañal man moo tax fu ma mës a dégg live ba ci am na benn xale bu nekkoon ci yow daan la live daan bokk ci sa panel yow Kaliphone yow mii man maa la woo benn jour ne la sarax ma ngir yàlla nga baal ko sa mbokk tukulóor la nga baal ko nga ne ma sama yoon nekku si yow booy seet am na ay jamono ma yëg ci live di ko baalu nga ma effet génn sa yoon nekku si bi boo sax ñu génn ay taatam ma ñëw ne la wax ko yeddal sa jarbaat yow tey boo ko baalee yàlla ak man la ma yëg fii ne la baal ko bu leen ko topp jour boobu da nga yëg ci live na ma sa FC ñun duñ la rusan sa doom jooju yeddoo ko kon man awma lu may wax audio yi ma wax maa ko def bi ma koy def damaa sës parce que yëguma tinuma xale bu jigéen bi yor ay taatam woo ko téléphone ne ko taxawal nga laay fal ko ndax gis na ma daf ma gis man ak sama jëkkër xolam jeex na moom ulee mu muus mu jël kooku nga xam ne yow nan la lay jëlee présenté la nit kooku defal la nga defal ko ay vidéo mu jox ko ki la ko présenté kooku téele ko di la ko chantage yow kooku su fekkoon bëgg na la wala fonk na la vidéo yi bi ñu ko yónnee ci saasi daf ko war a dindi ci téléphone am waru ko wan kenn biir Dubaay parce que yéen ñaar bi ngeen koy sekk man fekkewu ma ko yow yaa woo xale bi bëgg xaalis jël xale bi promouvoir ko ku góor kooku mer jël ay vidéo taatu xale yónnee la ko yow nga yor taatu xale boobu di chantage xale bi di génne xale bi néegam xale bi su nekkaan ci néegam sax ndax bëgg ko naka te man boobu comprendre ma day toroxal xale bi toroxal ko bu génnee xale bi ma fat ko ma ne ko yow lu xew boobu man musuma comprendre ni li tax xale bi sës ko nekk ci moom di dem ci moom dafa yore ay motifu xale bi man musuma ko xam keroog ba ma ko wanee. léegi baal ba loolu kan ak kan la loolu. ah. loolu kan ak kan la woon.
moom ndaw si jigéen si nekk fii moom xam na mi ngi dégg. ndaw soosu mi ngi jigéen seetaan nekk foofu Dubaï ak beneen jigéen waa Dubaï ñoo ngi seetaan waa Dubaï xam nañu dofuñu te moom ndaw soosu nga xamante ni maa ko yar Dubaï sang ko ba mu set maa ko njëkk muur ci diggu Dubaï maa ko njëkk boot njëkk ko def doom teral ko kon man defe naa su fekkee baax am na kon man xale bii musuma bëgg daraam génn ndax man du ma jël doomu jaamur indi ko sama wet xale bi bëgg ma màkkaroo ko góor xale bi defal góor lu bon ñu joxaat ma ko man may menacer xale bi ak di ko détruire kooku nag moo ma jaxasee xale bi tey li tax xale bi di ma puus di ma saaga di ma wax lu nekk parce que xale bi xam nañu vidéo yooyu kooku yor salta na salta boo xam ni il faut que mu jël ma man dóor ma ci kaw xale bi mais xale bi man musuma manqué de respect biir Dubaï mi ngi koy mës a def ba laaxi wallaaxi taalaaxi cër la ma mës a jox yaay la may wooyee su ma ko yeddee man lay déggal ba barki démboo njaay bi mu jotee fii ak xale bu jigéen bi mu xaritool tey bi ca ñëpp dawee waa Dubaï ñëpp taxaw ne amul këyit dama ko woo ci téléphone ma ne ko bu fekkee amoo ndey amoo baay waaye am nga ndey maay sa ndey bu ñu fayee avocat 30 000 ma défendre la man wutal la avocat ñu jàppale la loolu su ma fenee waa Dubaï ñi ngi may dégg ba mu yéegee baalu kooku ma d'accord léegi dafa am ñeneen ñu war a intervenir léegi dama dégg sànq si audio bi nga ne benn xale bu góor bu mu doon zélo prono loolu am na Kaliphone waaw man duma fen parce que dama ko dégg si say pour nga ne benn xale bu góor bu mu doon zélo prono moom Ramzy tey dama ne man dama mer wax li nga xam ne lii ma wax fenuma ko sosuma ko bi duuluma ko ndaw si nga xam ne moo ndëkk fii Dubaï su ma neexoon damay tudd turam parce que moom bëgguma te lu ne defal naa ko tey bu ma Rama saaga wala wax moom lu bon moo yàq sama digganteeg Rama te ndaw soosu moom tey lu dal Rama tey moo ko teg xëy na Rama vidéo yooyu sax gëm naa ni du yooyu moo génn ndax yooyu bu génnoon xaw man moo génn wala génnoon ndax man gisuma vidéo waaye ndaw si nga xam ne moo jël Rama faytoo ko def ko mag fonk ko di dem ci moom guddi ak bëccëg yërëm ko bëgg ko mënul jàng mënul liir Rama di ko bindal di ko réeral nekk ci wetam di ko jàppale di ko defal lu baax lu ne moom moo jël góor présenté ko Rama amul xel tey bu muusoon tey lii yoom yëpp du génn ndax man dama ko yàgg jooyal pour lii bañ a génn waaye la xaar ma raya day am parce que yàlla day am. léegi ba ma bëggee dégg dafa mel ni benn xale bu jigéen dafa yor ay bagaasu Rama ay moom xale bu jigéen bi yor bagaasu Rama waaw loolu Rox xam na ci dara ndax xale bu jigéen bi taxaw ne na Rox bu xoolal bis boo soo noppee bañ ma dimbali ma ci lii parce que ñoom seen coow moo yàgg biir Dubaï ma xam ko di leen suturaal loolu yàgg la léegi tey ay taat génn ne Kaliphone la ñii dañ ma sax man xaw ma nag bi génn ndax boobu la wala déet mais dama lay xamal ne la man Fatou Cissé li ma wax ci audio boobu ngeen di teg di ko tegaat Rama moo ma poussé moo taxaw ne man cagalaa damay jël ay joueur di tëdd ak ñoom biir Dubaï yàq ma taxaw daan ne ndaw soosu nga xam ne moom moo ko makkaroo ak góor ki tagg kooku daal di ko yëkkati biir Dubaï kooku yëkkati ko kooku xamal mu wax ba muy woote téléphone di ba muy audio xam lu mu def dafa audio yàlla indiwaat audio yi sama loxo dafa am nag kilifa goo xamante ni dafa nekk ci biir audio yi moo tax kenn dugalul audio yooyu ndax kooku yoonam newu ci ñu suturaal kooku moo waral audio yooyu sax génnul kooku nag pour man mu bëgg ma yàq te moom tey moo jël xale bi tey utiliser ko xale bi nekk ku naïf nekkul ku muus mu utiliser xale ba pare ñun ñëpp mu jël ñu vidéo yi wan ñu ko tey ko ci appareil am ba pare moom di ñu jaxase ak xale bi te moom lépp moom mooy ndayu mbili gi xale bi nag su muusoon wala mu xam dina ne FMI Dubaï ba mu daj moo ma bëgg ndax fu ma sax xeex fu ñu ko mësee bëgg yàq ci réseau bi yéeg naa ne leen bàyyi leen sama doom baal leen ko man maa yaayam yéena ko lu baax ndax ma koy defuma ko ngir moom dama ko def ngir dénkaane parce que yaayam dafa jël benn audio yónnee ma ko yónnee ko ne ko man bu ma rus ndax maa la jur waaye rusal FC mi nga xam ne daf la fay te yaay heure boo defee dara mu yéeg di la ñaanal xoolal ci diw nga rus ko man bañuma xale bi taxaw waa Dubaï jël ko ba léegi may waxee nii waa Dubaï dañ koy ngemb pour mu may yàq pour ñu kontaan parce que ñoom yàlla dafa dogal dama nekk ci dëkk bi
sama tur di fay te kaw fu ma dem yàlla defal ma nit ñi bëgg ma may rek la lu ñu mënul di def lu ñu mënul ñoom ñooñu nag biñ demee te ñooñu ñoom jël xale bi di ko boot Kaliphone di ko pousser si man barki Serigne Babacar Sy yàlla bu ma yeggaleeg sama sago bu fekkee kenn ku ne jiwuma la teraanga biir Dubaay yàlla mooy si ba ci xale boobu nga xam ni tey moom la jël ndayoo ko def ko magam di ko défendre di ko xeex sama kaw kooku boo ko woon ci nelaw ba mu set tey bu demee ba nit ñi naw ko buñ ko fonkee biir Dubaay tey c'est grâce à moi dama ko fekk fu dara nekkul ma sang ko téye ko téye ko rafet. léegi essayé noonu la demee. waaw noppaleekul tuuti après bu dee soxla nga waxal ci kanam parce que am na ñu mu war a jël ci kanam maa tëj sa micro merci donc yaakaar naa ni sénégalais yi yàlla suñu borom rek seetal na ma jaarale ko si FC parce que man même bu dul FC sax seetal ma man lijjantiwuma loolu man bu ma génne woon ay vidéo Rams day fekk ma joteeg Rams mu def ma lu def wut ma taxaw devant sénégalais yépp ma ne maa ko def maa tey man loolu ñëpp xam nañ ci ko Kaliphone mais Rams def ma waxuma au nom de lan kon may jëli ci ay vidéo di ko partagé lu ma sekk ak moom Rams bu ko leeroon maa jël ay vidéo partagé est-ce que démb moom ci boppam dina ma ko envoyé ba man ma woo Rox mu ngi fi seede la mu ne benn nitu Rox moo ko def parce que kooku daf ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox ma nangam taan mu saaga ndey moo ko Rox ma ne ko waroo def loolu nit bu la bindee message ne la boo bàyyiwul Rox ma nangam taan sa ndey mu yónnee la say taatu neen ne ko yow loo jublu si lii nga baalu ko sax mu baal la parce que sa taatu neen yi boo dof-dofloo ba mu génn yaay perdante bi de lii laa ko wax mu ne kaaw man kay damaa jommi sax est-ce que du IA mu yónnee ma ko ma ne ko lii du IA mu yónnee ma ko ma ne ko lii du IA démb si guddi minuit mu woowaat ma kaaw jugal caafa gi xët ma ne ko lan la mu ne dama dégg ñuy wax waxul lu ma teg si TikTok bi ma ne ko kan la mu ne jàppaat naa ne waa nitu Rox fii la ma woo Rox minuit et quart Rox décroché ma ne ko fils baal ma de mu ne lan la ma ne ko baal ma ajouté kii Rox ne ma non ma ne ko baal ma ko rek baal ma dugal ko Rox nangu waaw kooku bu doon man maa génne ay taatam dinaa sonn di wooyu ci ay Rox dama koy ne maa génne say taat lii nga ma def léegi nga ma def defuma dara waxuma dara xanaa bu doon man sekkoon nañu farantu ñu jote sax damay toog sama ruq ba mu def ma dara ma doog a génne ay vidéo mais defuma waxuma amul audio bu muy génne ne Kaliphone sa nangam taan moom it du gis ci TikTok bi fenn ba mu dégg man tudd naa ko kon kooku ban intérêt muy ñëw ne Kaliphone laa doon génnal moom a capture parce que luñ ko dénk la Cucu Cissé moo koy woo ne ko da ngay ñëw sama live ma jàppale la Sénégalais yi solidaire envers toi nañ ko buux Kaliphone parce que moom loolu la bëgg Cucu Cissé moom na def loolu mais man je m'en fous barki yonent bi je m'en fous man ragaluma loolu mais yàlla sunu borom dogal na yéen ñëpp ngeen toog fi ngeen déglu kii di wax SC mu ngi Dubaay jigéen la mag la mu ne xale yi jigéen ñoo teewoon foofu ay vidéo wan leen ko ñoom ñëpp di ko chantage lu yàgg loolu man yëguma ko sax tinuma ko SC mustama woo rek ne ma neel sa jarbaat bi na moytu na bàyyi xeex yi ma ne ko SC looy wax ni mu waatal ma Seydina Mohamed ne teg na si bëtam ma woo ko ne ko Rams fais attention waaye léegi kooku boo ëlbati ko tey ñu dugal ko si live mu ne Kaliphone yaa ma capture kooku yebuma mais man ragaluma loolu léegi ñu déglu lii ku jooy ku victimiser wu ñu taal la yow loolu taxul yow nga am ci millions yi i tàkk bu salte yàlla ñaanuma ko yàlla dafa am benn paa boo xam ne français dëkk mais paa bi dafa am appartement Dubaï paa bi la doon génnal bi muy génn ak paa bi ba paa bi ne da koy takk paa bi jël ay caabi këram jox ko Dubaï mu dëkk biir kër paa bi mais paa bi da koo monter ay caméra est-ce que yaa ngi dégg paa bi ne da koy takk mu encaissé paa bi 3 millions may gu njëkk nekk Dubaï est-ce que xam nañ Fallou GP muy ñëw ca kër paa ba di fa indi ay ku ñuy wax Fallou GP paa bi gis lépp ci caméra bi chaque jour mu fay dugal ay góor di dugg ci génn paa bi xëy rek génne ay bagaasam yóbbu ko police porté ko plainte ko pour mu fay ko xaalisam mu daw dem Sénégal yàgg fax man mii sax woon na ma ne ma dama am benn plaignant dafa am ku ma plainte waa Dubaï ñu ngi may dégg bu baax a baax kon fii benn caga bu màgget du fi amee buzz yow dafoo dina jàpp la yow xam nga yow li ngay dund xam nga sa dund bu baax a baax kon doo ñëw fii sa TikTok bi di jaay ji koy innocent ku jooy ku victimiser Rox de moo doon wax li sànq
dégg ngeen lu Rox expliqué que benn paa bu mu doon génnal paa bi di gis muy dugal ay góor paa bi caméra yi wane loolu taat est-ce que jógewul tamit foofu jigéen boo xam ne da ngay dox di tambaambaalu ba say taat génn nga bëgg ñëw ne Kaliphone la waa kii fu ma yebee après naa Kaliphone dañ doon génn man da ngeen yaakaar caga bu jóg ma génn ak moom nit boo xam ne fu mu wantoo wax kaaw la may wax kaaw